Mario. Mimi. Mario. Ale. Bottom. salaamaaleykum mbokk internet yi mbokk abonné yi ñoo ngi leen di dalal ak jàmm ci seen chaîne YouTube Teranga Sénégal doon chaîne boo xamante ni c'est typiquement sénégalais et loolu mooy raison bi tax ñu indi benn rubrique bu bees boo xamante ni c'est pour la formation professionnelle et une formation qui est tout à fait gratuite dina permettre beaucoup de jeunes dina permettre à nos mamans à nos pères ñu mën a am benn xam-xam bu ndaw ci côté ordinateur ça veut dire mu doon station de travail et formation yi nag mën na ne lii mooy première bi mais dañ koy continuer buñ jógee ci informatique dinañ dem ci lu naan électricité électronique mécanique ak yeneen liggéey yoo xamante ni dana amal njëriñ jeunes yi pour ñu mën a dem am ci lu ñu jàpp parce que ñu ci bari tey enseignement général lañ topp ba fi nekk nii mënuñoo am métier boo xamante ni tey danañ ci mën a sukkandiku ñafe ci pour mën a am loo xamante danañ ko yóbbu seeni kër loolu nag moo tax ñun ñu jóg pour wut ay formation yoo xamante ni c'est gratuit di ko joxe pour que jeunes yëpp mën a comprendre bala ñoo tàmbalee dara nag si li ñuy njëkk a entamé mooy joxe les bases parce que il faut nit am base pour mën a xam si li muy dugg lu mu doon waaw loolu nag moo ñu indi nii tey pour ñuy def lii waaw base informatique nag nii la composé wu lii la naan station de travail ngeen gis ko nii composé wu ak ay éléments yu bari unité centrale moom mi nga xamante ne mooy base lépp ñu am clavier moom la ñuy bindee am écran toftal ci souris lii mooy composition première ordinateur parce que lu ëpp lu ñuy laal ci ordinateur lii rek la ndax moo ñu permettre ñu def suñu liggéey muy feeñ ci écran bi génn ci imprimante bi war a génn ci casque yi ak scanner yi fii nag mooy ginnaaw ordinateur moom mooy relier lépp mooy relier yëpp ay câble USB am na câble HDMI DB9 DB15 place souris ak lépp waaw léegi nag dañuy ñëw pour njëkk a brancher suñu écran ci ordinateur bi lii moom la naan le câble VGA ou bien ñu tuddee ko câble DB15 parce que port bi dafa am 15 trous li tax am ñenn ñi naan kan DB15 moom la ñuy njëkk a branché suñ ko branché dañuy jublu ci yeneen matériel yi léegi dañuy jël suñu clavier
branché ko fii moom clavier USB la ñu am donc dañ koy branché si USB bi am na yeneen port yoo xam mën nañ ko fi branché muy port violet bi ngeen di gis noonu ak verte bi bu si nekk emplacement souris parce que am na souris yoo xamante ne noonu la mel mais souris yooyu jamono juñ toll nii mën naa ne li koy nit ñi di utiliser bariwul suñu souris tam souris USB la ñu jël ko moom tam branché ko fu ñu ko mën a branché si USB yi baax na parce que am nañ 4 ports USB yoo xamante ni mën nañ ko fa branché buñ jógee si loolu nag gis ni relier nañ suñu souris relier nañ suñu écran relier nañ suñu clavier li ñuy def mooy relier suñu casque bi moo ñuy permettre tey suñu bëggee jàllale wax mu dugg si ordinateur bi ñu jàllale ko suñu bëggee déglu son buy jógee si ordinateur bi ñu mën koo déglu moom nag ñaari couleur la am mais souvent couleur yi mën na différent mënoon na ñëw sax doon tam USB dañuy ñëw rek branché ko si USB mais fii dañoo am ñaar boo leen xoolee bu baax bu verte bi moom lañ jël dugal ko mu doon comme suñu audio bu rose bi doon comme suñu micro ndax boo leen gisee ni ñu ko branché nii loolu lay wane ndax moom moo ñuy permettre tey bu ñu bëggee wax ak kenn ku nekk fa sori ñu wax ak moom te duñu sonal léegi nag imprimante scanner am nañ tam caméra bi ni ñu koy tuddee ci informatique mooy webcam maanaam webcam ça veut dire que caméra web buñ ko déggee mooy loo xamante ni c'est lié à l'internet moom USB la ñëwee donc nag dañ koy branché mu doon USB mais suñ ko branché am na application bu ñuy installé après application boo xamante ne moo koy tax a dox parce que application duñ si mën a sukkandiku fu mu toll dañoo ñëw tey pour wan leen ni ñuy branché rek mais dinañ leen wan si suñu yeneen vidéo yi di ñëw naka la ñuy def ba muy fonctionné woo ak suñu ordinateur ki ngeen di gis nag mooy imprimante liggéey boo mën a def si ordinateur nga bëgg ko soxla papier mën na doon contrat de travail mën na doon contrat location mën na doon yeneen kayit yoo xamante ni lu am importance la si doomu aadama wala nga def demande d'emploi wala ngay defar sa CV ak lu mën a doon buñ ko liggéeyee si ordinateur ba pare ak yi ñu yor noonu imprimante mooy tax ñu génnee ko gis ngeen ni mën naa ne presque lépp branché wu na mu des suñu scanner lii moom ngeen di gis mooy modem wala ñu koy tuddee switch ci anglais modem am na switch am na moom moo ñuy permettre ñu am internet ni ngeen ko gisee nii moom dañ koy branché moom yi tamit c'est courant opérateur téléphonique moo lay aboneel su la abonelee ni ngeen ko gisee nii da nga koy branché si fi nga xamante ni mooy partie bu ndaw bu gris bi moom fii la internet bi génne moom mooy dugg si ordinateur moom dañoo bëgg a wane fii rek bu njëkk nii lii relier ordinateur yëpp lii la ba pare mais lii la naan modem lii moo ñuy may internet fi ñu branché câble boobu nag moom la naan câble RJ45 day génnee si modem ñëw dugg si ordinateur si partie RJ45 ni ngeen ko gisee nii parce que am na ñaar am na boo xamante téléphonie la moom la naan RJ11 am boo xamante ni moom la naan RJ45 moom le plus souvent câble am day gris wala mu jaune te moom 8 pin lay am mais pin yi si soxla si 8 yooyu 4 lay doon waaw ñoo ko gisandoo nii mën na ne instant bi li ñu soxla yépp am nañ ko liñ siy toftal kay mooy branché suñuy alimentation
ngir courant bi jàll ñu taal suñu ordinateur mën leen wan nan lay doxee comme li ñu leen wax léegi rek ci tàmbali ba branché yi la ñu njëkk a wane lan mooy ordinateur suñu jógee ci loolu nag commencé di leen wan lan mooy doxal ordinateur application yi ak yeneen jumtukaay yi ñuy soxla ngir mu dox bu sell dox bu macha allah si nii nag lañuy jeexalee suñu vidéo bi di leen jaajëfal di leen wax ni dinañ ñëw ak yéen si yeneen vidéo di leen ñaan nag ngeen abonné soo leen abonné bës si cloche de notification bi dina leen mën a permettre ngeen di jot suñu vidéo yépp ba soo leen jógee ci vidéo yi mën naa ne di ngeen xam lan mooy informatique di ngeen di mën a liggéeyal seen bopp seeni kër di mën a jàngal seeni doom ci informatique bi te doo leen ci sonn benn yoon. Teranga Sunugal nag lii moo ko tax a jóg ñu leen di jaajëfal di leen di xaar ngeen seetaan suñu yeneen vidéo ngir gën a mën a comprendre di leen jaajëfal jërëjëf ci Teranga Sénégal.